rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi nuyu ñëpp ñu nekk ci groupe bi fii di am ay dindeeku rek yu ñu def ci audio waaj yi nii mu ne yàlla lu mu ne innama ana basharum mislukum di ko xikaay mu ne xul waxal innama ana basharum mislukum neel man ab mindeef laa dong comme yéen mu ne loolu ci nit kese la ab mindeef laa dong comme yéen yuuxaa ilayya mooy lépp lu nit di def ñun ñoo ko bokk ba mu des lan yuuxaa ilayya fu ma wut ak yéen mooy jibril mooy ñëw di ma jox wax yu comme yàlla wax na fan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wuteeg ñun mooy jibril moo ñëw di ko jox wax yu ci biir wax yu boobu nag jibril di ko jox ci loolu la gënee nit ñi ci loolu la gënee nit ak jinne waaye nag leneen lu dul loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko yeneen nit ñëpp ay nit lañ day naan comme nit ñi di lekk comme nit ñi di sonn comme nit ñi di noppalu comme nit ñi di am ay soxna comme nit ñi di am ay doom comme nit ñi loolu mooy dégg-dégg bi nga xam ne mooy dégg-dégg bu wër ba kantaan ak wax buñ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam balaa yàlla di koy yónni nekkoon na leen loolu moom yaakaar naa mbokk buñ ko doon waxal topp na leen ay adilla ba sonn waaye mënuñu koo tontu mënuñu ko indi benn dalil buy firndeel loolu. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Gonde maa ngi lay nuyu di nuyu waaw xam naa di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ndax man de wax dëgg yàlla sama guddi commencé woon naa neex waaye lii ma dégg nii moom yàq na sama imuur bi yëpp di jéggalu yàlla di ci tuub ci déglu kàddu yu mel nii yonent bi alayhi salaatu wassalaam xanaa di wax la woykat ba waxoon rek wayha qawmin jafaw nabiyyan bi ardin alifathu dibaabuha wa zibaaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa am ñoo xamante ne ci xeet bi dañ koo def seen morom dañ koo def seen jamuwaay gis nga bokk na ci li yàlla alagee xeet ya ñu jiitu woon mooy jàppee seen yonentu yi comme seen bopp boo ko jàngee ci alxuraan di nga ko gis ci ay suraat yu bari in ana illa numtati in antum illa basharum misluna ainsi de suite maanaam dañuy jàppee seen yonentu yi comme seen bopp saa yoo waxee rek ñu ne la ay noppil yow nit nga comme ñun loolu bokk na ci li yàlla xalak yaa ay xeet malheureusement nag am na ñoo xamante ne xalimbaak qudratu yàlla dafa jaar ci seen kaw ci xeet wi wal iyaazu billahi taala yàlla nañ ci yàlla musal ci suñuy njaboot musal ci mboolem jullit bu bëgg a mucc xalimbaak qudratu googu jaar ci seen kaw ñoom tamit ñi bëgg a jàppee yonentu bi comme seen bopp ak seeni baay ak seeni yaay duñ xàmmee wax ju yonentu di wax tawaaduan wala wax ju yonentu di wax comme moom mooy wax ak wax ju yàlla di wax comme moom mooy wax ak wax ju doomi aadama war a wax exemple tey jii nit ki lum doon kilifa xaaral ma jël ko ci fi ma gën a jege imaam Hassan Cissé rahimahullahu wa radiya anhu way juróom bu jigéen mën naa toog ak li imam di nekk kilifa yëpp mu ne demal ool ma Assane loolu maqaamaam la moom parce que moom mooy way juróom mais est-ce que yow boo demee da ngay dof ba taxaw naan ko Assane kaay uy sa way jur déedéet yow boo demee dafa am noo war a waxee ak moom imam moom tamit buy bind turam daf naan la man Assane laa tudd parce que moom mooy wax moom chartaaluñ ko mu xormaal boppam maanaam damay joxe exemple parabolique mais yow booy bind est-ce que da ngay tëb rek ne ko Hassan déedéet malheureusement nag gumba yii nii maanaam gumbaay xol fa innahu la taamal absar walakin taamal qulubu lati fi sudur xawma fa innaha la taamal absar walakin taamal qulubu lati fi sudur xol bët yi nekk ci xol yi ñoo gumba summun bukmun umyun fahum la yubsirun fahum la yaqilun fahum la yafqahun ñi dégg ni yàlla di oowee jaamam bi dégg ni jaam bi di oowee boppam ñi ne ñoom tamit nañ ko oowee noonu jàppee ko seen bopp wal iyaazu billahi taala lii
alkande lay jural jaam. maa ngi jéggalu bu fekkee wax ji dina tàng xol bu naqadi laay waxee ndax li ma dégg ku xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam toll ci war a toll ci xolu jullit bu déggee lii dina am naqar ñi naan la yonent bi yaag moom yéen a yem yonent bi yaag na day nangam comme yow day nangam comme yow yow yaay kan. al imaamu suyuti rahimahullahu wa radiya anhu bind na benn téere tuddee ko alxasaisul kubra. dañoo war a xam ñun xeet wi que ne jàppee yonentu bi comme nit comme ñun alkande la ñuy jural parce que loolu moo alagoon xeet yi ñu jiitu woon in antum illa basharum mislukum loolu lañ jàppee woon seen yonentu yi saa yu yàlla yónnee ab yonentu ñu ne leen yéen nit ngeen comme ñun bu leen ñu fontoo taisez-vous yàlla daal di wàccee mbugal naafeq yi ci biir xeet wi nag ñoom mënuñoo wax yonentu bi ne ko teetuwaa mënuñoo wax yonentu bi ne ko gëmuñu la léegi dañuy tasalul ñëw di nooyal seen baat yi waaye naan la dafay sonn comme ni ñuy sonnee dafay lekk comme ni ñuy lekkee dafay nelaw comme ni ñuy nelawee yaa mën a meew yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man samay bët ñooy gëmm waaye sama xol du nelaw kooku nga bëgg a wax ne ni ngay nelawee lay nelawee yow boo fi yandooree léegi commencé xàndoor fàtte nga àdduna ak la ca biiram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xolam nelawul jamais innama tanaamu aynaaya wala yanaamu qalbi nga bëgg a fen ne dafay nelaw comme ni ngay nelawee yaa ñeme yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne tuur ndoxam nit naan na ko mu ne ko tàqalikoo nga ak biir buy métti ba ilaa yawmi diin yow demal nga tuur ndox nga jox sa soxna mu naan nga gis bu subaa hôpital ngay fanaan yow ak moom ngay ñàkk teggin bay bëgg a dee nga naan yonent bi dafay nangam comme ni ngay nangamee yaa mën a fen yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xamante ne ñaqam dafay ñaq jigéen ñi di ko jël di ko def ci seen parfum yi pour mu gën a xeeñ yow ñaqal fii léegi nit ñëw fóon ko léegi tey mu xam sapeur pompier ñoo koy jël si poxotaan demal nga fóontu poxotaani ibaadu dee nga bu subaa ñu jullee la booy xeeñcu poxotaani ibaadu di dee seen poxotaan yu xasaw yooyu nga bëgg a wax ne yaa yonent bi yéen yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne ayyukum misli ayyukum ka hayati yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi wax ne man damay fanaan ca sama borom mu di ma leyal di ma nàndal yow toogal journée la bu lekkoo naanoo léegi sa bët yi jël nga taxaw di fen naan yow yonent bi yéen a yem di jéggalu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nit la waaye duur comme nit ñëpp menul ni kenn qul innama ana basharun mislukum yàlla moo koy wax ci maqaamaam moom yàlla te jaamam lay waxal qul boobu kii xikaaya yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mooy wax ci boppam ci maqaamaam moom waaye man ak yow ak sam nan suñu way ju rek suñuy mbàpp ak suñuy yaay waru ñoo wax loolu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waruñ ko wax ci moom buñ ko waxee xalkande dugg na ci ñun alors seen ñàkk teggin ak seen xalkande dafa yokk ci ñàkk a xam nga bu doon ñàkk xam kese la bu ànd ak teggin danañ mën a jox kooku ngànt mu ngi mel ni arabi bi ñëwoon fekk yonent bi di xutba mu commencé di saw ci jumaa ji saxaaba yi jug ne dañ koy dóor yonent bi nee leen bàyyi leen ko ba mu pare mu ne jël leen ndox ngeen sotti kooku ñàkk xam la waaye àndut ak ñàkk teggin parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko gàggantiku na waaye ñii seen ñàkk xam gi ak seen jëxlu bi seen réer gi dafa ànd ak ñàkk teggin ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yàlla dafa tagg léppam yow ak sa baay ak sa ndey yàlla taggut seen dara yonent bi yàlla tagg na làmmiñam yàlla tagg na xolam wa maa yantiqu anil hawa maa kadabal fuaadu maa raa yàlla tagg na mboole mi cëram maa zaaqal basar wa maa taxa wax ma fan la yàlla taggee sa ndey ak sa baay yow ba nga ñëw taxaw naan yonent bi yaa ak moom yéen a yem benn cëru yonent bi yemut ak cëru kenn benn cër ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam laa wax nag li ko daggee ci karaw boppam ba ci weewu tànk mi yemut ak kenn ci kaw suuf kenn warta wax ne yow ak yonent bi yéen a niroole nangam kenn warta wax ne yonent bi am na nangam comme bi nga am parce que sa bos ak bosam bokkul téléphone yëpp téléphone la waaye iPhone ak téléphone chinois du benn
jëleel iPhone X nga jël téléphone yi cong-cong buy jar 3000 nga xool ndax benn la te ñaar yëpp téléphone lañ leen di woowee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam basharun walakin laa kal bashar bal huwa kal yaquuti bayna al xajar. yaquutu xeer la, jamaa xeer la, or xeer la, waaye bokkut ak móol bi ngay tabaxee sa biir kër. am na móol yoo xamante ne dañ leen di toj di leen sànni ci ay àll, dañ leen di toj di leen tabaxee, waaye am na benn doj ci doj yi ñoo xamante ne ñoom faaw ñi gas ba mu tabax ba mu xóot pour denc leen foofu. nga bëgg a wax ne mboolem xeer yi ñoo yem. y a des pierres précieuses. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee pierre la parmi les pierres moom pierre précieuse yemut ak kenn alayhi salaatu wassalaam. alors nañ ñëw ci seen ñàkk xam gi. sa démb bi ma koy gàgganti ci wàllu xadis wax naa ne suñu sëriñ yi ñu yàlla may ñu koy sante yàlla amuñu ay teeni pétrole, amuñu ay milliards de dollars, ay cere ñeleng la ñuy lekk, waaye xam-xam bu sell la leen yàlla may bu ànd ak leeru ragal yàlla. loolu moo tax ñi mucc. yéen nag ña leen di jàngal dañoo am ay teeni pétrole, am ay dollars, am ay nangam ak nangam, xeetu cigarette moo fees seen xol yi, lëndëmal seen xol yi bët, moo tax seen xam-xam mënta ànd ak leer. da ngeen di liir waaye du ngeen jàng. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu yàlla waxee basharun, lan mooy basharu? da ngeen na mënta xàmmee ba léegi al basharu ak al insaan. dafa am ñaari différence. yàlla dafa wax ne inni xaaliqun basharan min tiin. lan mooy basharu? basharu moom mooy mbindeef moo xamante ne nii yàlla daf koy bind parmi ses créatures. ñaari tànk lay am, pas ñeent wala ñett, pas benn, ñaari tànk lay am. boppam bi ci kaw ay mbaggam lay nekk. ñaari loxo lay am, pas ñett wala ñaar wala benn. ñaari bët lay am, ñaari paxu bakkan lay am, gémmiñ lay am bu am ñaari lex. kooku mooy basharu. maanaa nit ki doomi aadama min haysu haadihi al qaama al xalqiya moom mooy bashar. moo xam mu nekk néew bi, moo xam mu nekk lu amagul ruuxu. loolu ñu tabaxee min tiin, loolu ñu tabaxee ban nga xamante ne jumba xam ci digg biiram lay nekk, dafay dox ak ñaari tànkam, duwul luy dox ak ñeenti tànk comme mala, duwul luy raam ci biiram comme ni jaan yi di def, comme insectes yi. ñaari tànk lay doxee, bopp bi féetee kaw. loolu mooy basharu. amul ay laaf, ay loxo la am. naam yonentu bi alayhi salaatu wassalaam min haysu haadihi zaawiya huwa basharun. ndax yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ñaari bët la am, te bëtam yi ci xanamam lañ nekk, nekkuñu ci ay noppam. bëtam yi nekkuñu ci dënnam, ñaari bët la am. kon yonentu bi sallallahu alayhi wasallam basharun, ndax noonu la ko yàlla bindee. te al basharu boobu noonu yàlla bind mooy mbindeef mi gën a rafet ci mbindeefu yàlla yi, mooy mbindeef mi gën a mat ci mbindeefu yàlla yi. waaye nag bashariyatu boobu dafa am lu ci yokk. fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi faqa'u lahu sajidin. fa ida sawaytuhu bu ko yàlla defalee taswiya ba pare ba dugal ruuxu ci moom, jugee na ci basharu dem na ci insaan. laqad xalaqna al insaana, fee mu ne inni xaaliqun basharan. laqad xalaqna al insaana fii axsani taqwim summa radadnaahu asfala saafilin. boobaa defal nañ ko taswiya, tànnal nañ ko ñaari yoon. wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. lan la woykat bi di wax? Baay Ñas radiallahu anhu la yaakaar naa, ba muy mellal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bashariyatoom. azajju wa aqna wajhu taaha mudawwarun wa lixyatuhu katha wa sadrun muwassau wa mankibuhu azim bihi wa izaamuhu dixaamun wa rabul xaddi taaha almurafau kaza adudun adlun wa ablun ziraacuhu muraxabu raaxatin wa lanwaaru talmau wa saailu atraafin wa gayru mushazabin azimu karadisin min alxulqi arfau. loolu mooy bashariyatu yonent bi la lay mellalal. tànkam yi nii la menoon, xarxanam bi nii la menoon, loxoom yi nii la menoon, baaraam yi nii la menoon, bakkan bi nii la menoon. bashariyatu la.
waaye nag boo demee ci wa ahlamu xalqillahi adalu xalqihi min annaasi asqa bal min annaasi ashjau kooku mu ngi dugg ci insaniyatu léegi yonentu bi alayhi salaatu wasalaam moom ci bashariyatoom kenn menul ni moom ci insaniyatoom kenn menul ni moom waaye nag ci binaaw doomi aadama ni yàlla bindee yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la bindee yonentu yàlla aadama noonu la bindee nangam noonu la bindee nangam bindut ko mu am ñeenti tànk comme mala yi wal iyaazu billah waaye nag bashariyatoom googu tamit lu tax ma ne yemut ak kenn mooy dina toog fii ci àdduna bëtam yi di gis àllaaxira ba mën a xool diw ne ko yow yaa ngi aljanna mën a xool diw ne ko yaa ngi aljanna waaye mën a xool keneen ne ko mu ngi safara dina mën a taxaw di julli ëlbatiku ne leen ni ma leen di gisee ci sama kanam noonu laa leen di gisee ci sama ginnaaw kooku bëtam yi ba ci bashariyatoom yemut ak samay bët yemut ak say bët ci bashariyatoom googu mbaggam yu màgg yooyu sallallahu alayhi wa sallam ci la mën a teg Seydina Ali xoolal ni kaaba gi njoolee ni kaaba gi guddee Seydina Ali di jot xërëm yi nekk ci kaw kaaba gi te yonent bi daf koo tunqoom ci mbaggam kese Seydina Ali ne wallahi ba ma fa yonent bi tegee bu ma bëggoon nag laal biddiwa asamaan dinaa ko jot kon mbaggam yi yemut ak sa mbagg yow sa mbagg boo ci tegee nit boo moytuwut sa plafond néeg du ko jot waaye moom bu tegee nit ci mbaggam bu bëggee mu laal biddiwa asamaan dina ko laal kooku mënta yem ak yow ci bashariyatoom googu loxoom yu màgg yooyu alayhi salaatu wasalaam moom lay bës ndox di ci génn sa kooku bashariyatoom yemut ak sa bashariyatu yow sa bashariyatu sa loxo tilimee boo amul bu robinet amul da ngay boo tëddee janax yi màtt ko yaa xi kooku nga bëgg a wax ne bashariyatoom dafa mel ni sa bashariyatoom googu moom mooy dugal loxoom yu màgg yooyu loxoom yu tedd yooyu mooy dugal ci moom lay dugal ci ñam bi bu tuuti woon barke ba ñëpp lekk ci yow demal nga indi benn tibu ñam nga dugal ci sa loxo booy dugal muy jeex maa la ko garantir wóor na yàlla nga taxaw naan dafa mel ni yow doo am sax kersa kon kooku ci bashariyatoom sax mënoo wax ne bashar la kal bashar waaye bal huwa kal yaquuti bayna al xajar ci mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam léegi malheureusement bu fekkoon ne yéen da ngeen di jàng bu fekkoon la ngeen di lire yéen a ngi koy comprendre bu fekkoon seen xam-xam bi ña leen koy jox am nañ leer ci seen xol yi konoon da ngeen comprendre diggante différence bashariyatu ak insaniyatu nit bu nekkee basharu mooy xaamal xalqiya bi ko yàlla bindee ci ban buñ ko defalee rooxo nag boobaa ca lay yéeg ba mën a jege malaayka yi wala mu gën leen waaye ci la mën a suufee ba gën a suufee firawna ak abu lahabin parce que ñoom tamit rooxo boobu lañ leen defal waaye fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha sayidna rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nag bañ ko defalee rooxo moom bañ ko defalu teeru avant ñu koy defal rooxo sax yemut ak kenn waaye bañ ko defalee rooxo waxi noppi addabani rabbi fa ahsana ta'dibi kooku nga bëgg a wax ne nit la comme yow bañ lay yow jamono bañ lay yar laajal sa yaay ba nga nekkee xale danga daan dox doo sol tubéy ba nga daan foo ci mbedd mi boo ñëwee sa léppay taq suuf faaw ñu laab la ba pare nga doog a kii yonentu bi alayhi salaatu wasalaam ba mu juddoo ba muy génn àdduna yàlla daf koo suturaal daf koo màggal ngeen taxaw di fen naan yonentu bi balaa ñu koy yónni nekkutoon dara wal iyaazu billahi taala astaghfirullah ci dégg wax ji yéen a mën a fen fan ngeen yóbbu li boroom xam-xami siira yi bind que ne yonentu bi muy nekk xale la ko jibril ñëw opéré génneel lumb bi nga xamante ne moom mooy yàqal képp kum nekk ci yow yonentu bi ñu génneel ko fan ngeen yóbbu woy bi Seydina Abu Talib woy ne ko wa abyadu yustasqal ghamaamu bi wajhihi simaalu litaama ismatun lil aramili boobu yónneeguñ ko fan ngeen yóbbu loolu fan ngeen yóbbu li Seydina Abu Talib nettali que ne dafa ànd ak moom di dem Sham dajeeg xabru yahud yi ñu ne ko kii delloo ko yahud xaw ma nasaraan ñu ne ko kii delloo ko parce que moom muy yonentu bi yàlla nar a yónni kon nekkoon na dara balaa yàlla di ko yónni defoon nañ leer googu ci moom bal waxuma la moom waaye xataa way juróom Seydina Abdullahi defoon nañ leer googu ci moom ba jigéen ñi daan ko gis di ko bëgg a sàkku ngir am leer googu mu naan leen amal xaraamu fal mamaatu duunahu wal xilla laa xilla fastabinahu fa kayfa bil amri alladi tattaxinahu yaxmil karimu irdahu wa diinahu waxuma la moom ci jëmmi boppam waaye leer gi sax ku mës a jaar ci yow nga uuteeg nit ñi
ngeen taxaw di fen di dajale naan balaa ñi koy yónni nekkoon yéen a nekkutoon tus te du ngeen nekk tus te bu ngeen dee du ngeen nekk tus li leen naqadi dee du ko faj parce que li leen naqadi mooy seen maam yi ca Banu Umayya te ngeen bëggoon ñu yónni yàlla tànnul leen tànn yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolay butti seen xol yi fii moom mooy jaamu yàlla bi huwa al abdu haqqan moom rek la yàlla reconnaître fa anta baabullahi ay yumri in waafahu min gayrika la yadxulu ku jaar feneen te jaaroo ci moom doo dugg wa innahu lamma qaama abdullahi yad'uuhu subhaana allazi asra bi abdihi laylan min almasjid alxaraam ila almasjid alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaaba moom mooy al abdu haqqan kum naqadi da ngay taal gaz toog ci waaye moom rek la yàlla reconnaître mooy wasilatul uzma sallallahu alayhi wa sallam ngeen taxaw di ko jéem a gottee bu ngeen ñëwee cëkkal seen tubay yi guddal seen sikkim yi seen poqotaan yu xasaw yi seen lex yu ngand yi seen tuñ yi salte yi ngeen naan yéenay dund sunna du ngeen sax rus askan leen seen bopp ci Abu Lahab nag Abu Jahlin moo gën ngeen di askan yonent seen bopp ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xamante ne léppam sell la Seydina Omar ibn Khattab moom xam na loolu bu fekkee yéen ay dof ngeen Seydina Omar moom comprendre woon na Seydina Abubakar comprendre woon na bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam génne àdduna ba mu ñëwee xool ko daf ko ne tibta hayyan wa mayitan teey nga bi ngay dund teey nga bi nga dee maanaam ba xataa bi nga faatoo niroowoo nit ñi yemoog nit ñi yow demal nga laaj seen waa kër ba sa baay faatoo ñetti balaa ñu koy kii commencé naa soppeeku demal nga laaj leen demal yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokkut ak sa baay loolu moo la naqadi te boo jaarul ci barkeem te wasuloo ci moom sa baay bu jaarul ci barkeem te wasuloo ci moom du ngeen am loolu ci barkeem rek lañ mën a amee lu muy am parce que magasinu yàllay caabi bi ci loxo yonent bi da ko yàlla teg allahul mu'ti wa ana al qasim comme naqadi rek da ngay génn ci kaw suufu yàlla si waaye suuf si yàlla daf koo tàllal ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñi bëgg yonentu képp ku ko bëggul suuf si dafay xat ci yow huwa basharun laa kal bashar bal huwa kal yaaquuti bayna al xajar maa ngi jéggalu bu baax xaaral ma arrêté fii balaa may gën a tàng parce que te mu nit tàng fi wax lu ëpp waaye daal fanaanee istighfar rek parce que yu bon yi nit di ko dégg ci guddi àjjuma bi si alxamis ci guddi nit di toog di dégg yu bon yi ngeen war a am salaamaaleykum wa rahmatullah